waaye dafa nekk bitim réew yaayam génn àdduna mu ñëw ci dëj bi ba dëj bi passé et tout mu génn dem di seeti benn xaritam. romb ci benn bayaal foo xam kenn dëkku fa mais mu dem fa benn góor gi woo ko ne ko yow xam nga lan moo faat sa waajur bu jigéen. mu ne ko déedéet mu ne ko liggéey moo ko rey te di préciser ne moom nee na xamul góor gi mosu koo gis c'était la première fois mu gis ko. liggéey moo ko rey maanaam dañ koo liggéey. dañ koo liggéey. wax ko tur ku ko liggéey mu nekk benn bàjjanam bu nekk ci biir kër gi. loolu la góor gi wax waaye nag depuis jour boobu ci la ay problème commencé moom tamit affaire yi ci kawam ci soxnaam ci njabootam c'est-à-dire day tëdd sax di gént am lu wax ak moom carrément ni kon nangam dina xew loolu xew waa ji mel ni ku tàqali ko sagoom su ñëwee Sénégal bu demee bitim réew day nekk normal mais bu ñëwee Sénégal xel mi day jaxasoo lépp contraire lay nekk ci moom xam nga comment nga wala bu baax a baax lépp contraire su jógee rue 15 jëm rue 6 jóge fii jëm rue 6 ci moom day mel dafa jóge rue 6 di ñëw rue 15. buy dem à këram l'envers. buy dem à këram l'envers lépp voilà. lay dëpp ci moom. buy dem këram day dem ba buntu këram toog di laajte fan la dëkk. waaw merci histoire bu yéeme ñu déglu waa ji. déglu première partie bi. sama waajur dafa génn àdduna ba fi ñëwee yàlla dogal ba mu am ñaar fukki fan ak lu topp mu amee ñaar fukki fan ak lu topp mooy génn am sama benn xarit bu may seeti te ma koy seeti ci laa tase yoon wi lu doy waar la nga xam ne moom ba mu juddoo ba léegi gaw ma woon ne lii war na mën a am ci àdduna il fallait que ma gis ko rek doo ko mën a gëm ci laa gis benn góor gi expliqué ma carrément ne ma yow sa waajur est-ce que xam nga ne liggéey moo ko fi jëlee ma ne ko góor gi li nga wax ni doy na waar de mu ne ma waaw liggéey moo ko fi jëlee te liggéey boobu diw moo ko def bi ma nee diw moom moo ko def it expliqué na ma ba ci man mi ay mbir yaa nga xam ne nee na ma lii depuis ngay jàng école ci la def lii ci yow te itam man am naa ay feebar yaa nga xam ne feebar boobu noonu daanaka dem naa ci réewu tubaab bi te bi ma si demee feebar bi ma wax ne moom laa yor moom docteur bi mu mujjee consulter dafa ne ma moom 20 quelque ans expérience bi mu def mos sa gis feebar bi di jàppe nit comme man ni may jàppe ab maladie rare la nag waaye mos sa gis muy jàppe nit ni may jàppe voilà mu nekk mbir ma nga xam ne daal doy na waar boo dee xool man sama jëm bopp xam naa ne am na lu nekk ci man te li ma gën a tiital mooy li fi jële maire bi mën na law ba ci man mën na law ci samay mag mën na law ci samay rakk ndax fi mu toll nii lu ma wóor la lu ma wóore ne man maa toog nii noonu la ma wóore ne góor gi li ma wax dëgg la ndax li ma wax lépp. balaa ñu ñëw si li la góor gi waxee tout góor googu da nga koo xam wala da ngaa génn dajeeg moom ba mu wax la que ni sa waajur dañ koo liggéey boo wax la ki ko liggéey da nga xam góor gi wala yaa ngi ko doon doo gis. xaw ma ko mosuma koo gis te ci espace bi ma ko fekk noonu espace boobu fu ñuy bay la rek bu nawet ñëwee nii dañ koy bay mais bu fekkee nawet ñëwul nag benn bayal lay doon nii rek ba nga xam ne nit ñi duñ fay faral di dem nag parce que day am ay dëgg wala yooyu mais daal comme nii nawet ñëwee nii. dañ koy béy léegi nag lotissé nañ ko def ko ay terrain béyatuñ ko mais ay ñax moo fa nekk nii ba léegi nekkul espace ba nga xam ne daal nit dëkk na fa góor gi bi mu waxee lool li denc ci man di denc ci sama yaram rek laa xam ne kii li mu wax lu am la. ñu ñëw ci li la góor gi wax ak yi nga xamante ne moom moo xew ci diggante bi. waaw li mu wax mooy maanaam yow sa waajur liggéey moo ko fi jële tey ne ma yow mii def nañ ci yow mbir ya nga xam ne biñ koy def si yow booba yow yaa ngi jàng école. wax ma mbir ya nga xam ne ci sama feebar bii nga xam ne maa ngi koy dund depuis mën naa ne depuis 2010 ak yeneen i feebar ak yeneen ya nga xam ne jaar naa ci te ma xam ne yooyu même bu dañee ci man it dañul 100% ba léegi itam mu tuddal ma ko moo tax ma xam ne kon kii li mu wax nii lu am la maire bi li mu def defu ko pour suñu yaay rek mais daf ko def pour suñu waa kër gépp te man mosuma jàpp ne am na doomu aadama mën na soxare nii mosuma jàpp ne doomu aadama war na xanaa booy def nga seppi kenn nit nga def mais njabootu nit ni ñu toll noonu yëpp nga bëgg leen a faagaagal léegi nag man li ma gën a tiital mooy fi maire bi jaar mën naa fa jaar samay frère mën nañ fa jaar samay sœur mën nañ fa jaar mais itam mënu ma ko ñàkk a wax parce que téye bi moo may gën a dera